yow daal di jóg dégg nga mérite nga sax dóob fi yow dëkk yow rek àdduna yow rek texte na yow rek vie loo yóotu jotoo ci dafa ñëw parce que yéen Yàlla Muhammad loo yóotu jotoo ci dafa ñëw parce que nag samay nopp dañ maa nettali ñi gëm yéen Yàlla Muhammad ñëpp dañ ko gëm ko sallallahu alayhi wa sallam te gis nga dañ leen nettali kon nettali fii lañ ko fekk waaye fekkee am na ñu fekkee ku ci mel ni El Hadj Seck sa papa Gësee xam na li may wax papa la mi naan mii xam na li may wax ku teral sa baay nga ku topp sa baay nga ku sa baay gërëm nga ku teral sa askan nga ku teral sa yaay nga ku teral say mbokk ku teral sa njaboot ñun namuñu dara donc yàlla boo namu dara ci barke Seydina Muhammad j'étais tout simplement de passage parce que ni ma mel yaa ko def tax nga ba matuma jëm tax nga ba mënatuma toog fenn lépp ci sa jëmm ci sa barke ndax balaago bi yaa ko abal waali Ibrahima laa tudd balaago bi yaa ko def ci man kon balaago bi def ci man lépp li nga nam su gënee ci yow yàlla na ko yàlla teg fii ma teg ko sa loxo bi ci barke Seydina Papa maa ngi lay ñaan rek nga defal ma ñaan yeewi moom ndax vol baa may xaar te avion moom du xaar kenn surtout man suñu zone bi avion moom président rek lay xaar. damay jëli ji contrat yi te ñëw. contrat de production yi bu soobee. man sama boobu. waaw. nous les employés de Thione war nañoo mën a wax ndax li ngay doon gune sa baay jur la fi mu la war a jure li ngay doon xale yaay suñu patron yaa ñuy fay waaye fu sa baay tegoon tàkkam tegiwoo ko ndax ñun am nañu fulla ak fayda boo xam ne du ñu ànd ak ku soxor du ñu ànd ak ku bon barki Serigne Saliou Mbacké Thione Seck yaa baax yow yaa gëm yàlla yow yaay juy biir yaa duggul ci lu sa yoon nekkul yow mi yaa maamu boo ànd ak moom jege ko sax doon employé day dem ba day def benn dignité honneur ci yow yow mi yaa di yow yaa xoolul lu kenn am yàlla looloo tax nag mu fayee dem kii barki Serigne Saliou Mbacké la ma waxoon France wax ko fu nekk dinaa ko wax ak fii Sénégal képp di ko dégg journaliste yi di ko jël lu la manqué ci musique dara manqué wu la sax lépp sa doom dina ko jël teg ko sa loxo ku lay xaar yàlla na xam barki Serigne Saliou. jërëjëf yàlla guddal sa doom. merci beaucoup jërëjëf au nom de tout Ramadan. merci beaucoup.